dund gi gouvernement Sénégal di jagleel ab askanam diwaanu Ndindim Serigne Fallou nemeeku nañ fa ay jafe-jafe ci séddale bi nga xam ni moom lañ fa amal. bari ci askan wi jotuñu seenu ndimbal li ko waral mooy chef de village yi nga xam ni ñoom ñoo doon bind liñ leen jagleel ci ñu bind ko loolu dafa néew lool ba tax na askan wi di yëkkati seen kàddu. bind nañu waaye bi mu ñëwee ci bureau bi bind boobee nanguwuñu ko kon nag loolu defut dara. ñëwoon na sa kër ba bind la ñëw na ba bind ma sama buntu kër kon nag loolu duma ko ci mere ndax xam naa sonn na li may laaj nag dem tey jii laay ne mooy sama mujj gi ñëw damay laaj ba xam ñi amut familial dinañu am wala duñu am bu ñu amut man ma ñibbi toog sama kër jàpp ca la ma jàppat ah nun danoo dox ba sonn te kuy war ci am ci ceeb bi rek nun cercle bi war nañoo am yelloo nañu ko dëgg yelloo nañ ko. ñetti fan yàlla nag maa ngi ub sama kër ak samay gone ñetti fan yàlla daal maa ngi fi moom yoo xam ne bisat ma ub sama kër ak samay gone nekk fi bëgg ci taxaw dëgg am ma ko te maa ngi dëkk ca kaw na ko dëgg. am na si ñoo xam it ci bourse familiale bi lañu am ba yor seen carte waaye nag ba léegi jotuñu si seen ndimbal lu tolloog ñetti fan a ngi nii ñuy jaabante waaye boobu ba léegi jotaguñu ci seenu ndimbal. ci sama carte d'identité lañ ko bindoon ndax amul woon carte d'identité léegi bañ ko ci bindee boobu ba léegi saa ñu woowee sama tur su ma ñëwee mu ne ma kii bi numéro bi du yow numéro yi moo leen wutale numéro carte d'identité yi léegi nag ba démb si ngoon ma ñu woote waat ma dugg fa mu ne ma du pend kam yi ma daal di fay demaat ba ñu wàccee ma ne leen yéen saa yu ngeen ma wooyee su ma ñëwee ngeen ne numéro yi moo leen wutale seetaat leen seen mbind mi ba mu xoolee mu ne ma numéro yi moom la dañ koo seetlu woon demal ba suba boo xëyee nga ñëw boo ñëwee dinañ la jox ba ma xëyee ma ñëw gisuñ leen. rang naa démb ba léegi woowuñu ma léegi nag ma demaat Njaay Ndumbe mi ki fi toogal Alaaj Njaay ni ma dangay dem ca Xaadim Njaay ba ma demee ca Xaadim Njaay fekkuñu ko fa ba ñu waxaatee ñu ne léegi si ñu fekk fa secrétaire am mu ne ma dangay dem dangay delluwaat ndax fi nga bindoo woon bourse bi de dañu yaakaar ni fa nga war a amee ceeb damay fayeeku de duma fayeekoo Ndindi maa ngay fayeeku Xayra wala ma dem Daaru Marnaan Ndindi laa bindoo Ndindi laa dëkk Ndindi ca Waalo ga. commission bi yor wàllu séddale bi ci diwaanu Ndindi ak li ko wër yëkkati nañ seen kàddu ngir leeral jafe-jafe yi nga xam ni moo am ci liggéey bi waaye nag askan wi ñoom gisee wuñ ko noonu. waaw xam nga ceeb bi mënul ñàkk ay coow ndax li tax muy am ay coow mooy lu 20 personnes wala bokk par exemple nga ne 3 wala 4 personnes ñoom ñooy am kon mënul ñàkk ay coow ndax ceeb kenn ku ne xam ne bu dee fii Ndindi la 1422 ménages rek moom lañ programme woon pour jox leen ceeb bi 1422 ménages booy xool 1422 ménages yi 852 yëpp bourse familiale lañ ko jaarale. nga xam si ne booy xool Ndindi 600 personnes rek moom la fi délégué yi tànn moom la fi chef de village bi tànn pour jox leen ceeb li ci des lépp ci bourse familiale bi lañ ko jaarale. waaw ndax boo gisee 1422 ménages la Ndindi ñu wax leen la 852 yëpp bourse familiale lañ ko kii kon Ndindi quota bi ñu ko jox pour ñoom ñu tànn jox ko askan bi fi dëkkee tuuti na lool. Ndindi nag gannaaw ba ñu séddalee dese na lu tolloog fukki tonnes ak ñeent yoo xam ni moo nga fa yu ñu war a séddalee yu tolloog si 200 ménages waaye ba léegi gisuñu seeni borom sous préfecture nag nee na leen nañ ko denc ba jëmmi jamono.